أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن القوة لله جميعا والصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد بن عبد الله القريشي الهاشمي وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وصحبه الهداة الميامين بوك جوليت ني توب سين شين سين يوتيوب توفيق ني لا ني دي لن زيار ñaanal jam aduna diko sakku ci yeen jam aduna jam alakhirah sutura aduna sutur alakhirah yu aduna ak yu alakhirah diko ñaanal seen njabot également fasiyene duggal benen secret nop inshallah waye nop bi dafa djublu inshallah ci kep ko xamne sa jabar dafa daw dem won la gannaaw nga bu muñu waat inshallah ñu lañ ci ben secret bo xamné secret bu ci gaaw la lool inshallah kep ko xamné ni lool dal na la sa soxna daw dem ba mu fay nga bëgg mu ñëwaat ci lu gaaw ñu ngi lay diggal nga def secret bi inshallah boko defé suñu borom ci katan ak mbaxam dina ko délo ci waat ganna ba nga bindé a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim jullu ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam so paré nga bind ay bi يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في سخط وفي السماوات وفي الأرض يأتي فوفو غاي يام إن شاء الله فيغا بين فيغا غيس ني بيند نو دو لا فام فوفو غاي بين تورو نداوس إن شاء الله بو باري بو بين بو نغا داف تورو نداوس غا داف كو تير إن شاء الله تاكو إن شاء الله تي كاتنا بروم بي سبحانه وتعالى تي نوس دنا نيوات wo defé non inshallah dugal tour ndaw ci tagi comme niñ ko bindé non ba paré pou la nexé mu ko seuf bo nexé mën nga ko def téré bo nexé mu ko seuf bo nexé mu ko def téré nga tak ko inshallah ci katane borom subhanahu wa ta'ala yalla dina la tagatal koku nga xamné mom mo demone inshallah dina ñëwaat ci katane borom subhanahu wa ta'ala kon bobu na len présenter inshallah di ko baxé ñaan yalla kep ku ni situation bu rek inshallah mën nañ ko def ñaan yalla kep ko fit yalla